mbokki jullit yu tedd yi ñu sant suñ borom yàlla mi yeyoo cant di seede di dëggal di gëm ne moom dong moo yeyoo jaamu moom dong la jaamu ko di jur njëriñ tey ak ëllëg ñàkk koo jaamu di jur lor di seede di dëggal di gëm ne moo yónne ndawam li mujj ci ndawam yi def ko muy kim gënale ci ay mbindeefam sayyidina Muhammad ibn Abdullah di sàkku ci suñ borom yàlla julleem yu mat ya ak sëlmalam yu kawe ya yàlla na sax dàkk ci ruux ak yonent boobu ak waa këram yu laab ya ak saxaabaam yu tedd ya mbokk yi maa ngi leen di dénk sama bopp ñu góorgóorlu sax ci ragal yàlla comme ni ñu ko suñu borom subhanahu wa taala digalee te mooy ñuy jëfee ay ndigalam tey moytu ay tereem di ko ba xel waxtu wu ne te xam ne suñ daara umpul ko suñu nëbboo ak bu ñu feeñee suñ nekkee ci lëndëm ak buñ nekkee ci leer suñ nekkee ci wéetaay ak buñ nekkee ci mbooloo moom dara fàdduwul ko ci suñuy mbir li ñu fas ci suñ xol te waxaguñ ko mbaa jëfaguñ ko sax xam na ko waxuma la ak liñ jëf mbaa ñu wax ko nañuy teet buur boobu di xam ne bis dana jot kenn ku nekk ci ñun da nga dajeeg moom foofu dana la xisaab ba mel ni yow kese dong la bindoon di la xisaab kuy fàttaliku taxawaay boobu sa kanam borom ëllëg da nga jëfee ay ndigalam kem sa tolluwaayu kattan waaye da nga daw ay tereem nañu góorgóorlu sax ci ragal yàlla la ñuy mën a amee texe ci àdduna ci ragal yàlla la ñuy mën a amee texe ci àllaaxira li leen di xamal ne ragal yàlla mënta ñàkk ci ab jaam mooy ci doxalinu àdduna entreprise bu ngeen mën a gis wala réew mu ngeen gis faaw rek mu am ay loi ak i règle dañ la wax entreprise bi lii mooy ay règle am bëgguñ lii ku def lii lii ak lii mën naa dal sa kaw réew moo dem ñu ngi am ay loi article yu dul jeex ku def lii mën na laa dal ku deful lii mën na laa dal yooyu moo lay xamal ne lu ñuy tere naan la ba ko nga ragal ko ak lu ñuy dige nga di ko def wala lu ñuy digle nga di ko def mënta ñàkk ci ab jaam feeg yow jaam ni sa moroomu jaam li nga séq ak moom ay règle mënu cee ñàkk ak i loi kon sa diggante ak sa borom loi yeeg règle yi li muy copier rek mooy ragal gi ñuy sant suñu diggante ak suñu borom da nga gis nag koo xam ne macha allah fa muy liggéeyee dana respecté loi yi lool réew moom nekk wala état ba dana respecté loi ya lool man naam buñ koy topp duñ ko toppee lu bari waaye naka la def ak nag loi yi ndox digganteem ak borom loolu lu mat a bàyyi xel la kon yaa ayyuha alladina amanu taqullaha xaqa tuqaatih wala tamutunna illa wa antum muslimun loi yii de ku ko jalgati mbugal mi lu métti fii lay yem bële nag amul ab mbokk yi maa ngi leen di dénk sama bopp ñu sax ci jaamu suñu borom subhanahu wa taala yàlla kat wax nañu ci alquran ne li tax mu binduñu xikma bi mooy ñu sax di ko jaamu li ko soob nag mooy ñenn ñi di ko jaamu ñenn ñi di ko mooy loolu moo ko soob waaye xikma bi tax mu binduñu mooy ñu sax di ko jaamu wa ma xalaqtu l jinna wal insa illa li yaabudun jaamu googu xam ngeen ne sama borom fonk na ko de te mënta am lu dul ñu wéetal ko waaye ba mu ko diglee ci alquranul karim waxaat na feneen ne sama borom li mu dogal ci yéen weesuwul ngeen jaamu ko bañ koo bokkaaleeg dara waaye am na nag lu mu ca teg lam ca teg noonu nag laa bëgg a fàttaliwanteeg yéen tey ci xutba bi mu ne wa qadaa rabbuka an laa taabudu illa iya wa bil walidayni ihsana mu ne dogal ne bu leen jaamu kenn ku dul yàlla te loolu mooy wéetal ko dëgg wéetal ko mu ne dogal na ci yéen it na ngeen rafetal jëmee ci seeni ñaari wayjur kan mooy ñaari wayjur mbokk yi mooy ñaar ñi nga xam ne sak xam ci ñoom la ko yàlla jaareel xanaa kon doyoon na rek buñ taxawoon foofu ne yow ak loo xam ñoo ko moom ñaari wayjur ñooy ñaar ñi nga xam ne ku ci nekk ci ñoom sama borom dafa jël la nga nëbboon muy sa baatin te bët du ko tegu xanaa kon du doon sa coobare boole leen composé leen mu génnee ab zahir boobu mooy yow baatinu nit mooy ndox mi nga xam ne ci la nit di sosoo yàlla dénk ko wayjur wu jigéen wi tamit am na même ndox moom waaye moom la mu gën a fësal mooy dencukaay ba baatin bi nga xam ne bu baatin bi ñëwee moom moo koy réservé téye ko nag te du rëcc mukk fii qaraarim makin noonu la ko alquran tuddee ñaari baatin yooyu ñoo dajee liggéey lañ liggéey sama borom ak ñoom ci melo yam fa jaarale yépp nag yàlla feeñoo na ñaari baatin yooyu ci melow xaaliq mooy turam woowu di tekki aji bindi ji lu muy créer rek xaaliq lay tudd feeñoo na leen melow woowu di musawwir mooy kii melal format bi nga amee da ngay ñuul da ngay weex da ngay njool da ngay gàtt nooy mal ban modd ngay amee ci nit ñi foofu la ko melalee huwa alladi yusawwirukum fil arhami kayfa yasha li yàlla séq ak yow kon ba mu koy séq ak yow ñaara ko fekkee muy ñaari wayjur bal lépp lu mu séq ak yow ci ñaar ñooñu la ko jaarale tey sa existence buñ supprimer woon seen existence avant doo exister kon kooku kay xam nga ne bu yàlla wéyee mooy sa lépp ndem yàlla dina wéy moo tax mu ne wa qada rabbuka allaa taabudu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana kii mooy ñaari waajur mbokk yi kii mooy ki nga xam ne ba nga nekkee di baatin bu nëbbu feeñoo woon moo la nëbboon liñ naan làq na ko fa yàq yeggut fa la yàlla làqoon ba yàq yeggul fa bët mënu ci woon a tegu loxo mënu ci woon a àgg mooy ci ñoom ñaar ñooñu àpp ba mu dogal jot na nga feeñ
moo tax boo ganee àdduna ñu ne date de naissance am bis sàngam la ci la dundam commencé déedéet sa dund commencé woon na avant ngay judd ñoom bañ fi nekkee rek nga fi ne loolu lu mat a bàyyi xel la mbokk yi wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaana soo jaamoo yàlla wéetal ko matal nga xàq sa digganteeg moom kon sa xàq sa digganteeg sa borom mat na soo rafetalee jëmee ci say ñaari wayjur sa xàq ak sa diggante ak sa morom te du sa morom maanaam sa digganteeg say morom yi jaam matal ko waaye gis nga bu xàqi wayjur matul ak koo mën a matal xàqam am nga problème sa kanam borom ëllëg te loolu danaa leen ci wax lu leer naññ ci njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi baaxee sa ñaari wayjur rafetal jëmee ci ñoom ay ngëneel yu rëy a ngi ci waaye safaan ba it ay duma yu métti métti mu ci comme waxtu wi day xat nag damay bëgg bii tey moom ma jagleel ko rek njëriñ yi nekk ci baaxee sa ñaari wayjur ndax ñun ñëpp ñu jàjjeeku ku ci nekkutoon nga nekk ci ku ci nekkoon nga gën caa sawar bu ñu fi yàlla bàyyee ba bis bi del siwaat ñu fàttali leen wante ak yéen nag ci safaanoo ak sa ñaari wayjur ak di leen dëngee ak di leen lor ak yu mel noonu lim mën a jural nit ki ci mbugal ci àdduna ak àllaaxira ñi yàlla yónni ñoom ñooy sangu xeet yi muy yonent yi ñoom lii yàlla di ñu dénk nii muy baaxee ñaari wayjur ci ñoom la ko dalee woon moo tax dana génne ay échantillon ci alquranul karim déggal ku mel ni yonent yàlla noox nga xam ne moo njëkk ci mursaluun yi prophète moom daan na ñaan yàlla sama borom yàlla nag ma jéggal waaye yàlla nag ma jéggalal sama ñaari wayjur doog a ñaanal ñi ci des rabbi ghfir lii wa li walidayya wa liman daxala bayti muminan wa lil muminina wal muminat wala tazid adh-dhalimina illa tabara sàkku googu mu leen di sàkkul ci yàlla njéggal moo lay xamee ne baaxee na leen ñu déggee ci ne baaxee sa ñaari wayjur yemul ci yëkkati alal jox leen rek wala yu mel noonu waaye sax bu jaree nga def ak jaamu yàlla gu am solo moo xam ak aj màkka la moo xam ab sarax la moo xam ay rakkaay naafila la moo xam ab libre ci salawaatu ala nabi moo xam ci istighfar nga ne yàlla yool bi jox naa ko sama ñaari wayjur yi moo xam ñu ngi dund moo xam faatu nañ waaye rawatina nag buñ faatoo loolu bokk na ci baaxee sa ñaari wayjur nañ ko bàyyi xel yonent yàlla noo exemple boobu la joxe yonent yàlla yaxya mu ngi nii sama borom tagg na ko ci alquran ne ku doon baaxee ñaari wayjuram la wa barram bi walidayhi walam yakun jabbaaran asiya alquran nag mooy firi alquran bi mu ne wa barram bi walidayhi da daan baaxee ñaari wayjuram da daan leen di toppatoo da daan leen di yërëm da daan leen di dimbale déggoon na seen i ndigal yàlla mu teg ci ne walam yakun jabbaaran moo tax nekkutoon kàccoor asiya nekkutoon mooykatu yàlla kon booy baaxee sa ñaari wayjur rek topp yàlla da lay yomb mooy yàlla daf lay jafe nekk kàccoor da lay jafe waaye mënta ànd mukk dem sa ñaari wayjur yaa ngi leen di baaxee ci ni la ko diina digalee ci li yàlla gërëm ba pare nekk kàccoor nekk kuy sax ci mooy yàlla mënul nekk wa barram bi walidayhi walam yakun jabbaaran asiya kon koo xam ne yaa ngi tawat ci sa bopp ne mooy yàlla daf maa yomb def naa nu ne mënu ma koo bàyyi seetal sa diggante ak sa ñaari wayjur noo mel ak ñoom wa barram bi walidayhi walam yakun jabbaaran asiya mbokk yi kuy baaxee sa ñaari wayjur mooy yàlla da nga dem ba dana la tëkk loolu lu leer la ci alquran Seydina Isa ibnu Maryam a ngi nii nga xam ne ñu bari danañ koy fàttaliku ci weeru décembre bi wala weeru janvier bi doon taarix ba wérut moom sama borom saxal na ne benn wayjur la am bu jigéen muy yaay loolu it échantillon la pour am na koo xam ne balaa xam dara papaam dem na yaayam kese moo fi nekk loolu bari na lu muy am comme ni mu dalee woon yonent bi ak ñu bëree bëri ci jàmm maanaam nga ne yaay kese la am sama borom nee na moom yaay dong la am waaye yaayam jooj dee baaxee na ko wa barram bi walidati walam yaj'alni jabbaaran shaqiya mu ne yàlla def na ma may kuy baaxee sama wayjur wu jigéen wi te mooy soxna Maryama alayha salaam mu ne walam yaj'alni jabbaaran shaqiya deful ma may kàccoor deful ma may ku torox loolu it am na lu ñu ciy jàngee kuy seddal sa xolu yaay ku fexe ba làq sa ngërëmal yaay mënoo wax ba doon kàccoor ci yàlla mënoo wax it ba doon kuy torox da ngay tedd rek loolu alquran moo ko yaxal wa barram bi walidati parce que yàlla amul solo rek ci nettali la Isa def na loolu ak yaayam rek bàyyi mu dem mais yow dafa am leçon boo ci am mu ne la baaxee na ñaari waajuram mënoon na yem foofu pour information mu ne la waaye nag walam yakun jabbaaran shaqiya loolu moo tax nekkutoon di kàccoor nekkutoon it di ko torox ku bëgg a texe yomb la fexeel bay baaxee sa ñaari waajur rawatina sa waajur wu jigéen mbokk yi baaxee ñaari waajur li gën a màgg ci li ñuy jaamoo yàlla ci la bokk bu weesoo wéetal yàlla muy jaamu ko bañ ko bokkaale ak dara amul lu gën a màgg ci lu ñuy jaamoo yàlla ka baaxee sa ñaari waajur loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na ko alquran jàngale na ko ndax wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu lam ca teg mooy wa bil waalidayni ihsaana mais ni sax dafa mel ni ñaar yooyu rek moo tax mu andi ñu fi waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam saxaaba bu tudd Abdullah ibn Mas'ud da ko laaj bis ne ko sang bi ana ban jëf moom la yàlla gën a bëgg jaam bi di ko jëf mu ne ko julli ci waxtu wa mu ne ko topp ci lan mu ne ko baaxee sa ñaari waajur mu ne ko topp ci lan mu ne ko jihaad fi sabilillah jihaad ci façon anam yi jihaad am yëpp di ko def te yàlla tax di ko defal diina xam ngeen ne jihaad lu rëy la ba yonent bi daan wax ne mooy jegeñu diina maanaam gélam goo gis muy dox loola di nekk ca kaw ndodd la yëkkati ko loolu mooy ab jegeñ diina jihaad noonu la ci mel ndax moo koy kaweel moo tax xam ngeen ne bu dutoon jihaad l'islam du yegg si fii de tënkee nañ ko nu ne waaye jihaad jooj ba tey nag day continuer bu leen kenn gëmloo ne jihaad jeex na waaw jamono buñ toll nag ak façon jihaad bi mu laaj waaye jihaad moom du mos a jug ci l'islam jihaad boobu nag na mu toll ci yàlla
yonent yàlla Muhammad nee na am na lu ko gën a fort ci yàlla mooy baaxee sa ñaari waajur même noonu buñ ñëwee ci temu safaan bi bu bokkaale yàlla wóyee rek bàkkaar bi gën a màgg bu ñuy mooyee yàlla mooy dëngee sa ñaari waajur xadis bii ma leen nettali ne Abdullah ibn Mas'ud nee na laaj na yonent bi lan la yàlla gën a bëgg ku koy jaamoo mu ne ko julli ca waxtu wa bàyyi leen ko xel de julli ca waxtu wa jafe na ab chauffeur lool nag waaye fekk bu oto bi yëngatu boo xamul nga taxaw bu waxtu bi yëngatoo taxawal rek du yàq dara de juróomi minute fukki minute yooyu ngay taxaw boo amul ndox sax tiimal julli ak a yomb bu dee distance bi ngay dem sori na yéen dañ leen di may ngeen di wàññi julli foo waroon a def ñeenti rakka nga defa ñaari rakka bu tisbaar jotee nga dawal ba ay booru 15 heures et quelque nga taxaw julli sa tisbaar julli sa tàkkusaan continue bu timis jotee ngay dawal julli timis rek teg ci géeye continue possibilité yi ngeen am pour di julli ci waxtu bi bari na de waaye boo toppee léegi tey ma yegg naa bàyyi ba yegg fay ko est-ce que da nga yegg bu oto bi soxlaa nga taxaw yow sa jëmmi bopp boo soxlaa sa bopp taxaw yàlla soxla la nga ne du ma taxaw bàyyi leen ko xel yonent bi nee na li yàlla gën a bëgg ku way jaamu mooy di julli ci waxtu non seulement di julli de mais di ko def ci waxtu yéen employé loolu neex na leen expliquer lu ngeen gën a bëgg ku leen fay ci heure fay na nga liggéey bala 5 jot ñu lay pousse rek naan la affaire yi mooy loolu léegi tey nga commencé di yoxam kon as-salaatu ala waqtiha yonent bi nee na loolu la yàlla gën a bëgg ngeen koy jaamu lan la ci teg nag mu ne summa birrul waalidayni baaxee sa ñaari waajur dog cee teg al jihaadu fi sabilillah mbokk yi imaamu muslim moo soloo ci saxiixam ne jëlee nañ ci abdullah ibn amr ibn al-aas radiyallahu anhuma mu ne dafa am waaju mos a ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko damay jaayanteeg yow ci gàddaay fekki la foo mën a nekk ànd ak yow di jihaad ci yoonu yàlla pour sàkku ci yoolab yàlla kese xanaa wax ji rëy na yonent bi gëstu waa ji ne ko ndax sa ñaari waajur am na ku ciy dund waa ji ne ko aha kay ñoom ñaar ñëpp a ngi dund yonent bi ne ko te yoolab yàlla rek ngay sàkku mu ne ko waaw moo tax nga bëgg a bàyyi lépp ñëw ànd ak man mu ne waaw mu ne ko dellul ci ñoom nga rafetal sa diggante ak ñoom kon boobaa am nga ngërëmal yàlla kii moo mën a jàngal xam nga bii mooy riwaayab muslim ci riwaayab imaamul buxaari moom def ne dafa am ku ñëw ci yonent bi ne ko damaa bëggoon nga may ma ndigal ma préparé pour jihaad ji ma bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ndax sa waajur mu ngi dund mu ne ko waaw yonent bi ne ko demal nga jihaad ci sa ñaari waajur fa fiihima fa jaahid demal nga jihaad ci sa ñaari waajur ndeke kon kii dox ci soxlaay ñaari waajuram kii seddal xolu ñaari waajuram kii protéger ñaari waajuram ki leen di dàqal nag seeni naqal ak seeni jaaxle ak seeni tiis bu yëgee bugg ci yëgul ka gàddu jaasi nekk ca toolub xare di xare ëppali ut ko dara moo tax yonent bi ne waa ji demal nga jihaatal ma ci sa ñaari waajur yi am na mag mu ma wóolu mu ma nettali na Cheikhul Qadim radiyallahu anhu ba mbiram mi jollee ba jolli ba ni mu faatoo kenn du ñëw sukk ci konamam ne ko maa ngi jébbalu lu dul laaj la an say ñaari waajur boo ne ko ñu ngi fa mun a noo def ak ñoom boo waxee mun a nga dem toppatool ma leen sa tarbiya nekk ci loolu lu mat a bàyyi xel parce que loolu ku roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu ngay def way jura ngoog Seydina Ibnu Abbas mi nga xam ne mooy fawraw xeet wi radiyallahu anhuma nee na dafa am waaju ñëw ci moom ne ko man daal booba ñu ngi guerre ak romain yi l'islam a ngi commencé di fipp di yaatu mu ne ko man ma bëggoon a bokk ci guerre bi waaye daal sama ñaari way jur dañ maa tere nee nañ d'accorduñ ma dem ba waxee ba daal ne Seydina Ibnu Abbas ne ko demal nga topp sa ñaari way jur puisque Ruum moom ñun am nañ soldat yu xeex ak ñoom bu bokkut ak yow nag peut-être boo demee say way jur duñ am ku leen taxaw kii moo dégg fi mbokk yi baaxee sa ñaari waajur ay njëriñ yu baree bari mu ngi ci danay sabab fan wu gudd te ku ne ci ñun bëgg na ko damay wax ki baax bëgg na ko ndax mbaaxam nga day yokk ki bon sax bëgg na ko ndax amaana mu tuub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ne baaxee sa ñaari waajur day guddal fan waaye tamit nee na day barkeel sa wërsëg maanaam loo am day barke xam nga wërsëg moom bari gi baax na waaye barke gi da koo gën bari na ku la ëppale te li nga taxawulut ko li nga mën mënu ko ndax da nga koo gën a barkele yonent bi ne ku bëgg sa fan gudd sa wërsëg barke na nga fexe ba baaxee sa ñaari waajur loolu Sayyidina Anas ibnu Malik moo koy nettali mu ne yonent bi nee na man ahabba an yumadda lahu fi umrihi wa an yuzaada lahu fi rizqihi falyabarra walidayhi wal yasil rahimahu nee na ku ko bëgg defal ñaar baaxeel sa ñaari waajur jokkal sa mbokk nañ moytu dog mbokk day gàttal fan dog mbokk day ñàkkaloo nit wërsëg boo ko amee it dana dindi barke ci sa wërsëg te ñu bari ci nit ñi bañ amagut mën nañ di jëflanteeg seen mbokk yi di ko jokk waaye bu ñu amee rek jommale nañ leen seen bopp dootuñ toogateeg ñoom lu dul lu néew dootuñ waxateeg ñoom lu dul lu néew utal leen ay intermédiaires yu amul àpp loolu du diina de du dëgg de jokk sa mbokk ba sa am nu mu toll ba sa xam-xam nu mu toll ba sa cër ci yàlla nu mu toll sa mbokk mi du nemmeeku ne xeeb nga ko dara ci wetu mbokk yonentu nee na ku bëgg sa wërsëg yi barke ku bëgg sa fan gudd baaxeel sa ñaari wayjur te jokkal sa mbokk li tax nag baaxee ñaari wayjur baaxee di waxtaanee mooy ku ne da nga cee am cër yow mi nekk ci sa digg ndaw ñu lay fàttali sa ñaari wayjur nga naan waaw xanaa man sama ñaari wayjur rek lañ may wax lu tax duñu wax sama baay yow xamoo ne ñaari wayjur ngay doon yi ëllëg wala doon nga ko ba pare liñ lay dénk fii nga toll lañ doon dénk sa papa ak sa yaay bañ fiy toll say doom it buñ fi tollee loolu lañ leen di dénk ndax programme yàlla subhanahu wa taala bu ko defee nag kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ñuy dig wërsëg
di ñuy dig fan wu gudd ci baaxee ñaari wayjur ak li nga xam ne moo di jokk mbokk niñ ci góorgóorlu defe naa ne suñ këtti gi weesuwut nu ñuy def ba suñu wërsëgu doole ku ne it bëgg na fan wu gudd damay wax ne nit ñi mën nañoo denc lu ne ba mu des ñaar lii day guddal fan lii day maye wërsëg boo koy wax ñu jëfandikoo yonent bi nag wax na leen jëfandikoo leen te li mu wax yéen ñëpp mën ngeen ko jokk leen mbokk gi ku ci amoon sa diggante ak sa mbokk rëq-rëq bi ci nekkoon demal nga jokk ko bu toogee jàpp boppam woo ko téléphone wala nga jug fekki ko waaye tamit jokk leen seen diggante ak seeni wayjur na ngeen leen rafetal na ngeen seddal seeni xol mbokk yi baaxee sa ñaari wayjur li tax mu foor mooy xaq yi gën a màgg yu yàlla waral ji jaam bi bu xaqi boppam weesoo ak ab yónentoom xaqi ñaari wayjur ñoo ci topp loolu moo tax sama borom dogal na ne sa ñaari wayjur lépp luñ la ñaanal yàlla dina ko nam moom kay mu feeñ rek wala mu nëbbu mu feeñ léegi wala mu feeñ ca kanam loolu yonent bi jàngale na ko nee na ñetti ñaan yàlla da koy nangu du ko delloo mukk ban ak ban mu ne ñaan ak kuñ tooñ mag ñi nee nañ tooñ du gàllaaj loo am gàllaaj boo xasee ba tooñ sa gàllaaj toj na ki nga tooñ buy ñaan yàlla nangu daawatul mazlum yonent bi nee na yàlla du ko delloo da koy nangu de kon moytu leen tooñ moo tax gis nga yàlla li muy am sañ-sañ ak li muy mbëru moom sax jombale na boppam tooñ wa ma rabbuka bi dhallaami lil abid bu tooñoo rek gàllaajam tooñ du gàllaaj na ngeen moytu ñaan ak kuñ tooñ soo jumee ba tooñ nit balaa ñaan gaawal nga jéggalu da ngay dawal xaw ngaa cosuwaa ji da lu fa jar yaa tooñ xam nga ne yaa tooñ bu fa nekk di xadar yu amul ab jéggalu rek laal nga loo warta laal taxawal jéggalu rek waaye léeg-léeg nga laal loo warta laal borom nekku fa nga ne fiif dem sa yoon mu ñëw gis ne tooñ nga ko mu ñaan la yàlla ñaan ngoog dab la ca yoon wa mën naa doon accident mën naa doon leneen mën naa doon leneen moytu leen ñaan ak kuñ tooñ ak tooñ wa nu mu mën di doon nag yonent bi nee na yàlla da koy nangu ba ca toppaat mooy ñaan ak ku nekk ci tukki kuy voyager ndax dafa tumuranke kooku bu ñaanee rek yàlla da koy nangu moo tax kooku ñu bëgg ku koy teral waaye moytul di ko fitnaal ak yu mel noonu xaw ma boobaa sëfoor si clients yi nag nu ñuy def ñoom ak ban ñaan la ci yàlla di nangu ak ban lay bàyyi daawatul musaafir ñaan ak kuy tukki yonent bi nee na yàlla da koy nangu rek ba ca toppaat nag mooy ñaan ak wayjur ci doomam nee na boobu yàlla du ko delloo mukk daf koy nangu foofu nag boroom xam-xam daanañ fa jàngale ne bu fekkee wayjur ak nu mu mën a mel bu ñaanee doomam mu nangu na fexe ba di ko ñaanal waaye bu mu ko ñaan yàlla ñaanal ko yàlla mooy ñaanal ko lu baax ñaan ko yàlla mooy ñaan ci moom safaan lu tax loolu mooy bu sa xol tàngee ba nga ñaan ko yàlla tey bu ëllëgee yaay wëraat di ñaan lu dindi ñaan googu mu tëb Seydina Omar dafa dajeeg benn paa loxo bi mel ni lu sem noonu mel ni lu làgge mu ne ko yow lu la def nii mu ne ko ca jamono jaahiliya la sama baay moso mer ci man rek ne ma yàlla na sa loxo bi làgge ñaangoog dal Seydina Omar téye gémmiñam ne bu fekkee bàyyee doonoon ay yéeféer la seen ñaan di nangoo nii seen doom xaw ma bàyyi lislaam yi nag moo tax ñaanug bàyyi bal la balaa wayjur di ñaan na xool li muy ñaan bu baax a baax waaye tamit doom na fexe di muytu lu muy yëngalee xolob wayjuram ba mu koy ñaanal ab safaan li may wax ni kenn ku nekk ci yéen am nga ci cër ñaan ak wayjur ci doomam yonent bi nee na yàlla du ko delloo kon na wayjur yi profité di ñaan lu baax te muytoo ñaan safaan su fekkee dafa tàng sa xol dafa aw yoon woo xam ne bëggoon mu aw ko te sa ñaan faw mu nangu neel yàlla gindil mu ko teg ko ci yoon wi ma bëgg mu tegu ñaan googu moo gën a sakkan nga ñaanal ko safaan bu ëllëgee bu safaan ba ñëwee buy feebar la yaay faji ci buy leneen la kenn du la ci jiiti kenn du la ci ëppale lu mat a bàyyi xel la mbokk yi fexe ba làq sa ngërëmal wayjur ak baaxee leen mbokk yi bokk na ci liy sabab yàlla jéggal la say kunër yi am na ci xeetu bàkkaar yu mag yi yoo xam ne tuub boo mën a tuub yàlla du la faale fexe ba seddal sa xolu wayjur rek moo tax yàlla baal la ko rawatina wayjur wu jigéen dafa am ku ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bis Seydina Ibnu Umar radiyallahu anhu moo koy nettali ne yonent bi man de damaa def kunëri bu rëy inni aznabtu zamban kabira bàkkaar bu rëy laay def ndax am na tuub goo may tegtal ma tuub ko ndax yàlla jéggal ma yonent bi ne ko ndax am nga ñaari wayjur c'est-à-dire ndax ñu ngi dund mu ne ko déedéet yonent bi ne ko ndax sa tante mu ngi dund tante mooy magi yaay wala rakkam ju jigéen mu ne ko kay mu ne ko demal nga seddal xolam kon rek seddal nga sa xolu wayjur te boo seddalee sa xolu wayjur yàlla jéggal la say bàkkaar waaw ma ne jamono jii nag moom bàkkaar ni mu mel bàkkaar rawatina bàkkaar yu mag yi ni ñu mel jamono bii ci suñ pénc mi bari na lu ñuy jublu foog ne mooy tuub ga fekk ndekete du moom waaw danañ tuub ci astaghfirullah danañ tuub ci sarax yooyu yëpp jumtukaayu tuub la waaye daal bii daal yonent bi wax na ko bi waa ji daal ñëwee ne ko bàkkaar bu rëy laa def tuddul bàkkaar bi nag waaye en tout cas du bu ndaw ndax zamban aziman wala kabiran la wax kon ci kabaa'ir yi la bokk xam naa ne du bokkaale yàlla ndax bu doon moom da koy wax ne ko tuubal kon nag bàkkaar lu mu mën a doon rëy na yonent bi ne ko ndax sa ñaari wayjur ñu ngi fi mu ne déedéet mu ne ko ndax sa tàntaan fi mu ne ko waaw jàngee nañ ci ñaar ne kuy baaxee sa ñaari wayjur di seddal seen xol rawatina ndey yàlla dana la jéggal say ñaawteef waaye jàngee nañ ci it ne tànta palaasu yaay lay nekk bu fa yaay nekkatul am na koo xam ne danaan coy bu fi sama yaay nekkoon danaa ko yóbbu màkk danaa ko defal lii danaa ko defal ni moo ne rek yaayam wala magam mu ngi fi de bu jigéen muy tàntaam rek est-ce que bana ko xel loolu la yonent bi di jàngale fii puisque kooku loo ko defal rek sa yaay nga ko defal rawatina ba fi sa yaay nekkatul ba fi sa yaay di nekk sax bu jubee boo defalee ko xolam day sedd ndax dara dàqul ci yaay jur doom ju mën a defal sa mbokk adduna moom ñaar rek a nekk jur kuy defalaate mbaa nga jur ku ñuy defal
sa doom di defal nag dana sedd xolu wayjur wu ne waaye rawatina bu fa nekkatul nag loolu la ko yonent bi tegtal nañ ko bàyyi xel mbokk yi kon baaxee sa ñaari wayjur dina tax yàlla jéggal la say konari rawatina sa ndey waaye tamit dina tax yàlla nangul la say ñaan Seydina Omar ibnul Xattaab moo nettali ne maa dégg yonent bi bis mu ne ku tudd Uwaysu ibnu Amir moom lañ daan wax Uwaysul Qarani dana ñëw ànd ak mbooloo ci waa Yaman ne leen ko kat dafa amoon feebaru baras comme genre cité lay doon yaram bi di sotti ndox def ay góom baras ba nag yàlla dogal na wér na waaye des na benn barab boo xam ne moom wéru ci yaram bi lu tolloog ab dërëm loolu moom lépp wér na ba mu des loolu yonent bi ne leen waa jooju nag yàlla daf ko xiiroon ci yaayam daf ko daan toppatoo di seddal xolam ba yaayam gërëm ko loolu ci la amee maqaama ci yàlla lépp lu mu wax yàlla def ko law aqsama ala allahi la abarrahu lépp lu mu dogu rek yàlla defal ko xam nga bari na borom li jaaba guñ naan tur yàlla wa mi zikar fekk ngërëm la am rek yonent bi ne leen kooku lu mu dogu yàlla defal ko mu ne Seydina Omar yow boo dajeeg moom noo mën a def ba mu jéggalu la yàlla na nga ko def te Seydina Omar ci xalifa bi yonent bi la bokk mooy deuxième personnalité ci l'islam ànd ak loolu yëpp mu nekk saxaaba kii moom duhut saxaaba taabii la waaye comme daan na baaxee ñaari way juram lu ko xamal yonent yàlla Muhammad lan moo yéegee Uwaysul Qarani ci garaatu yonent bi tudd turam te ñëwagut wala feeñagut mooy baaxee gim doon baaxee ñaari way juram kon baaxee ñaari way juram yéegee na ko ci maqaamab bu dajeeg saxaaba xam nga saxaaba yi ñoo féete kaw taabii ni topp ci mais saxaaba bi mooy sàkku ci moom ñaan kon moom bu dajeeg sëriñam mooy sàkku ci moom ñaan waaye tamit maqaama bi may na ko lu mu wax yàlla def duhut ku ñuy sàkku ci moom ñaan rek bu ñaanee yàlla nangu waaye moom lu mu ñaan yàlla def te ki dul fen mukk moo ko seede mu yonent bi waaye bala koo wax lim tudd daf ne da daan baaxee way juram bu jigéen ba am ngërëmam kon ku bëgg am ijaaba boo ñaanee yàlla def fexeel góorgóorlu ba seddal sa xolu ñaari wayjur rawatina wayjur wu jigéen bi comme ni ko yonent bi jàngalee ci xadis bi Seydina Omar jëfandikoo loolu ba mu demee ba dajeeg Seydina Uwaysul Qarani tàllal na ay loxoom sàkku ci moom ñaan moom ak ki mu ànd ak ci saxaaba yi ba mu ñaanal ko am na sax luñ discuter ñoom ñaar ci xaqiqatu yonent bi waaye loolu leneen la li ma ci soxal daal mooy baaxee ñaari wayjur dafay tax ñu nangu sa ñaan yoon yi nit ki mën a jaar ba baaxee ñaari wayjuram nag bari na ma daane ko waaye ñu ngi dajee ci ñaar rek loo xam ne lu baax la te bëgg nañ ko fexeel ba taxawu leen ci loo xam ne ab safaan la fexeel ba défendre leen ci baaxee sa ñaari wayjur du jox ko rek de mais défense nekkal défenseur bul nangu ko yàq deram bul nangu koy xas bul nangu ku ko suufeel waaw bu dee bëggoo ku ko suufeel yow bëgg ko suufeel bul nangu koy wax ak moom di ko gëdd ku taxaw wax ak sa papa gëdd ko accéléré ko rek sa xol bi jeex waaw lu tax yow nga koy gëdd yow wala nga sa xel di daj accéléré ko ku saaga sa papa moom boo mënee xeex ak moom jox ko sa bakkan lu tax sa xel di daj ngay def lu nidu saaga jëmee ko ci sa ñaari wayjur xam ngeen lu nidu saaga ci sa ñaari wayjur mooy leen cam wala gëdd ko fala taqul lahuma uffin li gën a yomb uff cam wala tanharhuma te bu leen gëdd mukk bul yëkkati sa baat ci kaw seen baat ak lu mën a xew boo amee milliards yi dëgg wàcceel sa baat ba sa dëgg gi feeñ waaye boo yëkkati sa baat rek sa dëgg ga nga amoon ci ñoom day daal di nëbb kon baaxee sa ñaari wayjur ci ñaari way la tënk lépp loo xam ne lu baax la bëgg nañ ko taxawu leen ca kem sa tolluwaay kattan loo xam ne ab safaan la défendre leen ci ba ñu mucc ci waaye bokk na ci it ngay fexe di leen bégloo ak foo mën a jaar ba di leen bégal di seede ci ñoom seede yu rafet di leen tagg mën naa xam mataluñ de ndax mat yombul waaye nag am na effort yu ñu def ci yow yu rëy di tudd effort yooyu lu bari looy tudd yiñ manqué le ci yow am na ku ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko damay jaayanteeg yow ci gàddaay waaye ba ma paree pour ñëw ci yow sama ñaari waajur yi ñu ngay jooy ndax bëgguñ ma tàqalikoog ñoom yonent bi ne ko delluwaatal ci ñoom na nga leen jooyloo woon nga reelewoo leen ko ba pare ma door laa nangul seetal loolu damay jaayanteeg yow waaye ba may ñëw de sama ndey ak sama baay bëgguñu woon ma ñëw moo tax ñu ngay jooy mu ne ko delluwaatal ba reeloo leen comme ni nga leen jooyloo woon boo ñëwee ma nangul la nañ góorgóorlu ci baaxee suñ ñaari waajur luñ mën a def ba reeloo leen nañ ko def waaye nañ moytu di leen jooyloo ak nu mu mën a demee bokk na ci baaxee leen seen intérêt ak seen soxla na la gën a ñor ci sa bos na la gën a ñor ci sa soxlaay doom na la gën a ñor ci sa soxlaay soxna waaye suñ soxna yi macha allah seen dara du manqué waajur yi nag rawatina yu jigéen yi seeni frère la ñuy woo di leen wax ay soxla loolu buñ ko nangu seen intérêt ñoom moo war a jiitu suñ bos seen soxla ñoom bu taxawee moo war a jiitu suñ bos dañ naan waajur njëkk a xam te ëppale loolu la moom ci yow maanaam looy joxe na njëkk a am te na ci ëppale loolu la moom ci yow Seydina Abu Darda saxaaba la nee na yonent bi daf maa dénkoon juróom-ñeenti mbir ne ma bu ko bàyyi mu bokk na ci juróom-ñeenti mbir yooyu neewoon na ma toppal sa ñaari waajur bu ñu yeggoon sax ci ne la bàyyil àdduna li nga fi am yëpp nga génn fi mën a def ko te xam na loolu doo ci jëlee lu dul ngërëmal yàlla loolu foor na de mbokk yi
lépp loo xam ne it sa mbiru bopp la loo xam ne bu ko sa waajur yégee dana kontaan dana am mbégte dugalal mbégte moom ci xolam bi waaye bul ca dugal naqar de am na ci say problème ak say jafe-jafe moo xam ci sa wàllu liggéey moo xam ci sa diggante ak sa soxna bu dul loo xam ne bu ko waajur ba yëgut kay du sotti wala dana ñaaw man nga ko koo nëbb rawatina yaay ndax xam nga fitna dong lay doon ci moom bari na yaay joo xam ne mëneetut ak goroom dara xam nga lu tax la ko doomam dëkkee wax ci soxnaam moo tax te li nga ko dëkkee wax ci sa soxna ne moom lay def mën naa am yaay ja daan na ko def bàyyi ngeen baal ma ci waxin wi damaa bëgg rek mu leer waaye mu ñëwoon ko moo la fa tax a nekk yow suñu maam ju baax ci jaamal moo ko daan jàngale mu ne boo boolee waajur wu soxna su mag ak su ndaw mooy yaay ak gorom ci kër mu ne da nga tànqam lu de ndax bari na lu sa yaay di tawat ci sa soxna sa papa daan na ko tawat ci moom te mu ñëwoon na ko kon yenn xibaar yi ci sa mbiru bopp yooyu da koy tiital rawatina yaay ak ni ko yàlla bindee nga nëbb ko moo gën nga wax ko mu koy tiital wala mu di ko jàqaloo ab diir kon daal fexe bay bégloo waajur yi tey moytu di leen naqarloo loolu mooy tënk wax incha allahu bi hawlillahi wa bi quwwatihi bu ñu fi yàlla bàyyee bañ dellusiwaat safaanab baaxee ñaari wayjur mooy dëngee leen konnér yi ci nekk danañ ko fàttaliwante ak yéen ndax ñu bokk moytu ko aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril mu'minin